بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد بن عبد الله، اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه. يا سيدنا يا رسول الله، يا صاحب الذكر، يا من جئت بالحياة فأتيت ولم تأخذ، يا من قدست الوجود كله ورعبت قضية الإنسان، يا من زكيت سيادة العقل، يا من هيأك تفوق لتكون فوق الجميع، فعشت واحدا بين الجميع، أن أعطيت القدوة وضربت المثل وعبدت الطريق، يا من كانت رحمة محياتك وعدل شريعتك وحب فطرتك والمشكلات الناس عبادتك، يا سيدي يا رسول الله، أشهد أن الذي أفتدوك بأرواحهم لهم رابهون أي إيمان. يوم كنت طفلا يا سيدي يا رسول الله، عزفت عن الحواء الأطفال وعن ملاعبهم، ويوم جاءتك رسالة هدى وحملت أمانة التبليغ، وقد قلت لزوجتك وقد دعتك إلى أخذ قسط من الراحة، انقضي عهد النوم يا، وقلت إن قضى أحد النوم يا خديجة. ويوم فتحت المكة التي أعزتك وخرجتك وكادت لك وأتمرت على قتلك، ولقد ملأت رايتك الأفق الظاهرة عزيرة، قلت لخصومك بالأمس اذهبوا أنتم طلقاء. اللهم صل وسلم عليه ما دامت السماوات والأرض قائمة. Mbokk julit yi, gannaaw buñ sante yàlla di doli sante yàlla bu baax, di sante yàlla di julit yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ki nga xamee ne si wér bu tedd biñ nekka nii si la ko yàlla subhanahu wa ta'ala indi ko si àdduna, mu nekkoon kontante boo xamee ne si doomi aadama ak lépp nga xamee ne sa rabbi la, di tombee at boo xamee ne info bu mag a si amoon, boo xamee ne yàlla subhanahu wa ta'ala wàcc si suura tuddee ko suratul fiil muy alam tara kayfa faala rabuka bi ashabil fiil. Bon nag bés yi juddi kooku bés bu màgga la woon, bokk julati bés la boo xamee ne ba yàlla di jël suuf ak li ci biiram kenn du ko mos a faate. Nit ki juddoo si bés boobu mooy xayr xalq kulli si gën si mbindeef yi yëpp muy sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ne ñooy déglu programme bi yëpp, mag ak ndaw, di leen ñaanal ñu ñëpp di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu boole ñu si ñu bokk si àndandoori yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog arjana. Yàlla defal ñu mu rafaqa sa nabi sallallahu alayhi wa sallam si jannatu firdaws. Ñu ñëpp bugga nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al mar'u ma man tahab, si sofa bu nga xam ne moom lañ sofa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu topp ko si li nga xamee ne moom lañu indi bàyyi ñu ko muy alquran ak sunna. Di nuyu ñi nga xam ne nag ñooy doxal programme bi di Membe Kérin TV, nga xam ne waxtu bu nekk rek ñuy jàppale, du ne li ñoo def pour seen bopp la, waaye luy jëriñ askan bi la, ba tax na waxtu dina suñu nañ ko jox waalaam bi mot sik
bandangin na santal direnya nal yala yoka member caring bin tahawal television bu mag inshallah logi sertif am mo commencé way lo gor gor rek man jedda wajada o man zaraa hasada waaw ku gor gor rek ku ñi har jeriño won yalla yalla subhanahu wa ta'ala def barke ci ci ñi hay di sant yalla baax mbokk juluti ñu bëgg wax ki nga xamene yalla subhanahu wa ta'ala moko ñi ka magal yalla subhanahu wa ta'ala jox ko ciir bo xamene kenn du ko jox ci doomi adama mu yentibi ali sallallahu alayhi wasallam ciir bi ko yalla jox bi nga xamene su koy o sax dafa ne ya rasulullah waye du jaar ci turam comme ni mo jaaré ci yene yonenté yépp sen tour ya ibrahim ya musa ya nuh didit yonenté la muhammad sallallahu alayhi wasallam yalla moko ñi ka tiral yalla moko ñi ka ciral moko ñi ka jox maqama bo xamene jox ko kenn bon nak ñun koku nga xamene yalla ko teral jox ko maqama bobu jox ko position bobu ñun lan lañ wara mëna am lo xamene wala lan lañ mëna mëna jox buga yalla sallallahu alayhi wasallam bay topando ci lo xamene mom def ko won sahaba yi dund ak mom ci ko gëna jëgëñ abou bakr as-siddiq na do khatab na am usman bin affan ali ibn abi talib ashar mbassir bil janna nga xol sahaba yu yeb anen muhasibin hadith ne khayru qurun qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum manam generation bi gen moy suma generation mom sallallahu alaihi wasallam moy generation mo gen ak ban bi topasi ñooñu ak nañ topalante koku nak mbokk juluti guddi bi ci tarikh lay waxe ci guddi bi la gane won aduna ñew yalla subhanahu wa ta'ala jaarale ko ci ñaari wajuram yu mag ñooñu muy amina ak hanu abdullah way yunus sallallahu alayhi wasallam bokk juluti ki xamene ci ko tanelo ñaar dunda ak de ci wax ci jamono yi nga xamene mënu na tan dunda mënu mu tan li nga xamene moy de way mi ki xamene yalla subhanahu wa ta'ala tagat na ko yeb lo xamne bu gëna ko rek way mbiri aduna def ko joxon gannaaw lum buga moy ne umman bi etam bi duga ci nga xamne moy jannatu firdaw wala arjana wa ci nga xamne jangalem yep moy lan moy djub wa ci nga xamne yermande mo jitu ci mom wa ci nga xamne tamit problème do bi adamay jeffe jeffe do bi adamay moy won soxlam naka la ko faje way nak nga gis koku sahaba yi nga xamé ni ñu and rek mom jayante ak mom jël seen yépp seen alal seen aduna yépp bay jox ko yunus sallallahu alayhi wasallam ñoo ñu na perte wuñ mbokk julati lutax bu ñoo oté bu gañu yunus sallallahu alayhi wasallam duñ mësa jox sahaba yi ni ngi mëno ci yunus bi alayhi salatu wasallam ni nga xamne dañu dund ak mom gis ko jessi mom tan lekki rasi sahaba yi ñu ko sawba kuhu gëna bes yunus sallam ko gis na neysan sahaba bi lu ko xapi manam kontanut mu laj ko na diw lu la jot nga febar man ko dedet nga xit ma dedet li nga am problème ma dedet mune yentou bi ali sallallahu alayhi wasallam ci feub ba am ci yow bes bu neka ma ngi lay gis di toga yow di deglu sa wax yu am jeriñ yi may xilat ci yow mal qiyama yow bu neka ci bena place bo xamne mala muna gisati lu rek moma jappani waye tara jotuma yunus sallallahu alayhi wasallam kontan lo sahaba bobu won ko ne al mar'u aman tahab ni ko nek ak nga sofa da nga yalla di andal kero yo ma fiyama sahaba ma sha Allah
xelam dora dal xamé né mom yunus sallallahu alayhi wasallam dëgal nako promise nako won nako né na nek ananuram ci al-akhira muy aljara ni ñoy sahaba yi nga xamé né mbokk juluti ni ñu topp yunus sallallahu alayhi wasallam ni ñu xamoon kan moy yunus sallallahu alayhi wasallam topp ci lim leen doon jangal nga xol yi nga xamé moy Abu Bakr Siddiq ci taxawal bu magum taxawon def bu ñewé tari ko yunus sallallahu alayhi wasallam gënal aduna sahaba yi ku nekka danaka jafurna ku nekka ara sa sagom ndik mënu ñu na gomné yunus sallallahu alayhi wasallam na gën aduna jëmono joyu way nga xol iman bu gom nga xamé né yunus sallallahu alayhi wasallam waxo nako mëna suñu jëlon gomi wa ma kay tek ko ci balan jël gomi Abu Bakr tek ko ci balan ngomi Abu Bakr na daal sen balance bobu mu wax len wax yu xamni ma sha Allah daal sen xel won len man kana ya'budu Allah man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut Allahu akbar mu len Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla def ñuko indil mu ubay ñu won ñu li nga xamé moy islam wa ñu leer wa ñu dégal ñu topp ci lolu ay ko xamé nak na doon daamu tay tay muhammad dina way nak tepp ko amul yalla nga jaam rek yalla bi nga xamé def tay ci faw la yam ko dé ko ko délu wat na ni ci yalla délu wa sahaba tamit am facebook doy bu mot set ñu xamné ah waaw parce que mbiri tangon na metti wona sen kaw waye Abou Bakar ñew na délo wat len ci yalla gisa sahaba yu mok jul ci ñu lay wara roy ñu nak lañ bëggé wala yusuf sallallahu alayhi wasallam ak nak lañ andé wona mom wallahi suñ ko defé rek suñ diiné set wëcc ken du taxaw ni ma ngi haramal magal yusuf sallallahu alayhi wasallam wala fo tek yusuf sallallahu alayhi wasallam kuko wax kuko def rek ci tar len ko imanam da ko djulé da ko djulé nabi sallallahu alayhi wasallam ko ni mako waxé ci waas waabi yalla ne wa innaka la ala khuluqin azim bi yalla mako ni ka tagal bopam liko yalla tagé lolou moy doomi adama lolou kum gëna ci yow rek yow mom ya bahima ya em muy jiko sa jiko su baaxu rek do mu na ba fo mu na dal tamit do mu na do fa mu na nekat nit ñi digal sa jiko baaxu wax yalla subhanahu wa ta'ala xol na tar yunus sallallahu alayhi wasallam xol na katanam xol na jimam waye lan la ko tagge moy ci ko diga xotam juro moy quraysh ñu lepp mu la ko tagga fofu di quraysh bokku na ci family bi gëna reey ci makkatul mukarrama ñepp fon ka leen nek ay kilifa dooto ligilik buñ fogné fa ñone fa la ñoo dem ndiko sof kërga wala judu wala family ba didit yalla xolul lo ci yentiba ali sallallahu alayhi wasallam bu nek lolu bu def ñoo jangal ne nokku jullu di bam ñu waxe ne taraktu fiikum amrayn ma in tamassaktum lam tajidu min ba'di kitabullahi wa sunnati bayna le ñaari mbir wallahi bo ci jappu lolu do lu mësa reef mukk sahabu ci lañ ne ko fi len di len lañ doon du mbokku jullu di fi len doon du ba yentibi ali sallallahu alayhi wasallam gene aduna sahaba yi tak sen diga wor aduna be min maghribiha ila mashriqiha juhe yobu da'wa bi be ñun ñep ñu jotti eta nak ko nak na xamene sallallahu alayhi wasallam lako yalla subhanahu wa ta'ala yoni won def ko motal bam taxawé ci arafat ci hajjatul wida' aj bi nga xamne mom la ajoon yalla subhanahu wa ta'ala wati abi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islam dinan mom sallallahu alayhi wasallam taxaw sa jabal arafat mawtin arafat jamono yo xamene loudspeaker amut jamono yo xamene mobile amut jamono yo xamene bel communication amut waya sallallahu alayhi wasallam yalla joxon nako jawami qalim yalla jox ko baat bam taxaw jabal arafat waxe dara baat fu sahaba mu na nekk fofu rek yang koy dega fu sahaba nekk rek yang koy dega
lolu nekkon ci mu'jizat manam miracle yi nga xamné yalla har bah yi nga yalla defal nako yusuf sallallahu alayhi wasallam mu tawne al yawma akmaltu lakum dinakum yalla wa ci ay bob mu ne sahabay hal balaghtu qalu naham qala allahumma fashhad nit yoon mom yusuf sallallahu alayhi wasallam muy laaj sahabay ndax motalina ñepp da ko xakañ mu ne yalla da nga sédé nang ma sédé ak ñoom sallallahu alayhi wasallam rek mu wax ni hadith bo xamene borxamam yu bari ñu ne su fekkee hadith bo rek la yunus sallallahu alayhi wasallam wax rek doyna man zada fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd mardud bi ko nangu mukk suñ mbiri da ku ci doole lo xamne bokku ci suñ diine bi ku ci yoxal xamne bokku ci il la ko delo yunus sallallahu alayhi wasallam bokku ci il la ko delo ko ndax mbokk julli nañ ngi leeral suñ diine wallahi diine fitna yu bari doomi adama ñoo ko teg seen boppa waaw yu bari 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 foog na si diine bi la bokk wallahi buñ demee bu jàng rek xam ne loolu bokk si diine yow ci yëpp jaru ko togg sa kër wallahi julli sa julli juróom yi dañ nga dem sa jumaaja julle ko sa mbolo ba ñëw sa kër tiyee sa kurusa di def sa istighfar subhanallah la ilaha illallah di naafila alqiyam ligli yangi tok subina jutaay gudi bi bor set wallahi subhana allah yu fa ci ne do fa amé dara way na togo sa kira juli ñaar raka tala yalla loxo comme ni ko yent sa sallam waxe ne su gudi bi de be nek niti haaj yalla fay wax asamaane juroom ñaar mun fa hal min sa'ilin fa utiya fa hal min mustaghfirin fa astaghfir lah fa hal min ta'ibin fa atubu lah bobu yalla subhanahu wa ta'ala sax yow jambi mo lay outi isal ko yow kay outi yalla yalla mo lay outi ñew ba ci asamaana juroom ñaar di seet jëm waxtu bobu kan mo jox di ñaan yalla ne ya allah yalla suma njabot sama len yalla suma wajur yeeram len yalla defal ma jamma yalla defal suma mbokay jamma yalla defal ñu jamma ñu ñepp yalla suturaaju yalla defal ñu xewal yalla musal ci ay febar yalla musal ci ay non yalla ne fahal min sa'ilin kana may ñaan sidi ma may la mu ne fahal min mustaghfirin yalla man dafa fe del ay bakar yalla jegal ma so bakar yalla dama ñew pour siyo ma jegal ma so bakar yalla hakay jegal la ton xamay amin ta'ibin yalla nga def tuub na amna bakar yi ma defon amna ñaar yi ma defon yalla ñew na pour sumé ko tuub yalla dal di contane billahi ashad farhan min tawbati abd yalla da fay contane su jambi de bay tuub mbokk julit yi ni di leg nay wess suñu temps yu bare bare wala su guddi suñu bare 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 ñu fogg ñu ci lu xamé diiné la fekk amul ben relationship amul ben alaka amul ben mu na fer ci diiné amul amul tok nañ ci ma gor gor lu tuddi xamna ni yu bari legi doomi adama legi technology dem bi nga xamne tay hadith yu wër soko bëgge tay do le de baram oustad wala imam nangam dedit ay hadith yu wër dem ci sa system bi dem ta computer bi google ne dama bëgg ay hadith sahih bukhari wala muslim nga am ko in english in any language bo bëgg nga am ko boko understand bu ba xolé borom xam mu halla ko ku nekk si ñun tey a jamono ji mbokk jusi lay yu bari mënta am mun nga xam li nga xam ne mooy xaqiqa mooy dëgga dëgga sunna bi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wasallam ak sahabaam yi nga góorgóorlu ci ñun mënuñoo jox sahaaba yi mënuñ ko waaye dañoo toppa si seen tànka yi seen gannaaw kuréelu mu fadala yooyu ay génération yu baax yooyu mënuñ leen a jot waaye buñ góorgóorlu tamit yàlla subhanahu wa taala bi nga xam ne moo leen joxoon moo leen maagaloon moo leen joxoon teranga boobu yàlla mun nañu koo jox bon nag mbokk jullit yi diine amul santa amul kër amul xeet amul làmbaatu diine dafa leer loolu yàlla subhanahu wa taala wane in kuntum tuhibuuna allaha fattabi'uuni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum xool leen gisa si toppa yàlla
ne jaarale ko su yentibi alayhi salatu wassalam nga xamne mom la ñu yalla rifa mu ne nañ su dekkene dañ ko bëgg mom yalla mu ne nañ toppa yentibi sallallahu alayhi wasallam gëna toppa yentibi sallallahu alayhi wasallam lan mo fi lan moy su fekka mbokk yusi mu ne yaghfir lakum dhunubakum yalla def ñu jéka ci bakkar hatta nga nekk ci julu su yentibi sallallahu alayhi wasallam allahumma salli ala sayyidina wa ala muhammad bari li nga def ci mom sax yokute na sa mbokk yusi sa dunda ak sa alakhirah way tamit sa jégal bakkar ci la bokk mbokk yusi sa wor sax tamit sa yokute إن كنتم تحبون الله فاتبعوني تبعوني مولا متوفى السنة ينتبه صلى الله عليه وسلم بقي جلتي يحمل بلك تفرد دي مصرير مو نحول كوك محمد صلى الله عليه وسلم سجعنا لهم بي ترحل بكوا ما كترحلون حتى الكفا بكين الكفا way ko bu mire den de ko to mu ñaanal ñaan bu bon te lo su ko bëggoon su ko defoon yalla na nga ko way bam ñu waté bi yalla jox ko doole ba jox ko mu uwar maka la lay ba izhabu fa antum tulqa dem leen balal na leen jegal na leen liñ def yoonte bi alayhi salatu wassalam keneen ku dul mom si la ko defoon ga dem bi amaat doole te nga ñu feyeku koku na jikom mom lay wara xamal ni koku jikal fa doomi adamay mom lay wara roy mom lay wara roy lolou moy li nga xamene moñu yobbu moy li nga xamene moñu bolet mom su waxe rek mune ummati ummati suma xet bokku jurité mu xar hadith wa am solo mune kullukum tadkhulu al-janna illa man aba defa la biiru nga xamene salaasale dafa bëgg xéetam bi nga xamé ne subhanallah amul lu baax ñu ko yaala di defal te tuddu ci xéetam bi yaala boole leen ci musul mo rek mune ummati ummati suma xéet suma xéet mune kullukum yépp mune kul baaru kenn góor ak jigéen mag ndaw mune ñëppay dugg aljana ba mu des ku bañ fi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwaatoon tey si aduna da gis umam bi naka lañ xaajoo da gis umam bi li yàlla def kullu hisbin bima ladayhim farihun groupe bu nekk da di ootel man suma groupe suma groupe suma groupe suma groupe suma groupe te waxoon nañu ko de waxoon nañu ko de mu ne xeetam bi nañ xaajoo juróom-ñaari xaaj ak ñaar mu ne kulluhum kulluhum fi naar illa firqa ñepp safara ñu ben bes pena groupe ñu topp ci lan mom ci li nekkon ak sahaba yi sallallahu alaihi wasallam bokku ci li yene yene chaani dañ ko wara bayyi sallallahu alaihi wasallam yene sallallahu alaihi wasallam ñu do ote bopam bu ñu pour ote bopam rek bokku ci li ni ko be tay setam mi nekk bo demé saudi bi legi siti yene sallallahu alaihi wasallam ñu fa ñu ngi naw ashraf ñu fa ba léegi waaye bu nañoo dox yow daje yow ci mbir ak doola xam ci mooy kan nga simple dox te dafa seen soxla dafa seen soxla waaye bu leen neexoon ñoom tamit ñu def ne ah comme ñun bu dee ne dara ku sës yéen salaa salaam dafa rek dañoo ut ñun ñu ngi nii bu demee si islam université am na ñoo xam ne ay picca lañ fa dañoo dem xëy dawal seen moto dem jàngale ji ñaxa si seen ñaxa la ñoo leeka am ñu xamne dañu am seen business di jaay te ashraf boo xam ne amul benn sikki saka nga xam ne ñii ku leen gis sax xool seen jéema sax di nga xam ne ñii am na fuñu jëfee waaye suñu loxo waxut ku leen xam waxul la ne ñii li lañ bokka fi lañ bokka doo ko xam ñii ko mu ne te wallahi ba léegi ñu fa man ñaar jàngal lañ ma fi ba léegi ñu fa mbokk julit yi gis nga diine comme ni ma ko waxee rek amul santa amul kër wallahi jànga xam ko to doxale ko comme ni ko yàlla waxee ak ni ko yenu salaa salaam jàngale lii rek la waaye nga xool yente boobu nga xam ne yàlla subhana taala bi mu ko taxe annabi alladi la yaktub wala yaqra walakin allaha tawalla
تعليمه كما أنه معصوم في أقواله وفي أفعاله حكم يلد بن حمله مصدر ريت مصدر بنا النبي أمي بن أمي كوحم مصدر جالة وينا كوكو يالة موكو جالة ريانك وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما الله أكبر صلى الله عليه وسلم كوكو يالة موجد لون responsibility pour jangal ko mu sallallahu alayhi wasallam wata nak mu nek borom mu nek nekat wati serigne yeb mo nek serigne yeb wa ndiko ko yalla subhanahu wa ta'ala moko jangal wala koku kama annahu ma'sumun fi aqwalihi wa afalihi koku sallallahu alayhi wasallam kam ni ko hore sallallahu alayhi wasallam bobu nga xamé liko yalla tagge moy al ummi moy ko xamné jangul tay so demé ni do am diko woné jangul wala ni amulo dara amer way li fi sallallahu alayhi wasallam yalla ngi won doomi adama li tagala pour yonenté bi waye tamit woné yalla mo responsible bouton mo jé responsibility pour jangal ko dara yalla wa fi alquran ne wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi 'alayka 'azima ngénel bu reuy muhammad yalla defal nako yon sallallahu alayhi wasallam yalla subhanahu wa ta'ala mo jël responsibility pour jangal ki nga xamné mo yëndu sallallahu alayhi wasallam ku nga xamné bu xam ak jifam kenn ci gis njumte lu wax sunna la lu mu jëf sunna la lu wara topala sallallahu alayhi wasallam way ko ku moy ki nga xamné moy sanga sanga sallallahu alayhi wasallam wa bukka ci melokan yiko yalla subhanahu wa ta'ala tagge wa bukka ci melokan tan mom sallallahu alayhi wasallam at tawaddu moy lan wacce sa bopa soufel sa bopa be tax yi nabi sallallahu alayhi wasallam tolu na fo xamne ci bir sahaba yi bu ñe fek gaay sahaba fiñ tok passé fa tok wa ba em mu dem tok yi fofu way dina rendu len wala ñebbi jog ci abal plan direct fay sé nek la sahaba yi togué rek bu fa gaay am rek mu tok fo sallallahu alayhi wasallam lolu yépp pour lu mo jangalé la koku nak mbokk julit yi nit ñepp bu dem la yaaka bi ko roy koku war nañu sé nek la doon le sahaba yi mu né wal wafa way promise tamit lo xamné digé nako rek lo xamné nak digé nako yunus sallallahu alayhi wasallam daf koy def du op wal afu way tamit kuy jégalé la wala ñaata yoon ni ñaan koy toñ ya muhammad lu nekk wax nañ ko ko way da fay jégalé rek sallallahu alayhi wasallam bu taxna moko jëlati ñu kon ñu auto ne ci xéetu yoon da la muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ bokka yalla na o man yashaqi allah wa rasul min ba'di ma tabayyana lahu huda wa kep ko xamni nak dem nga bi am siki saka ci li yunus sallallahu alayhi wasallam indi nakala bi adam bi am siki saka ci li yunus sallallahu alayhi wasallam indi moy ne yow yaangi dem be yoka ci li nga xamne mom la yunus sallallahu alayhi wasallam bi indi melni lam indi motut ngay indi lenen yaane nu wallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masir mu ne ko ko xamni nak mu ngi melni kuy dig kuy pompiti yent bi alayhi salam wala li jayene mom xamna lu yent salam xamuton wala yokala ci dina lo xamna dafa mel yent salam xamuko won te mu koy def pour lan daraja mu koy def pour lan ñu ne diwa am xam xam ñu ne pour ne diway khalifa ba ala nu wallihi ma tawalla koku nak nañ ko fam jublu nañ ko fa jublu waaw nañ ko fa jublu rek wa muslimi fal jahannam mu lay ko dag na xamene def wa fal la moy jahannam saad masira nga xamné fofu mo nek ak wati de quoi bu gëna yees de quoi bu gëna metti de quoi bu gëna bon ci lolu yalla aya bi jublu ci yefari de ñun juliti lañ ci julit la ko jublu li nga xamné dañu auto ci bu julit waye dede ñom dañ dem ba yaakar ne am nañ xam xam wala ene ci diina lo xamné yalla sallallahu alayhi wasallam xamuko won ñu commencé di melni ñuy dir yeen sallallahu alayhi wasallam baga man inshallah wa rasul yalla ne yeen te bi de ngane dedet man na ni la ko gisee
yuyaikan. Yuyaikan. Asiban siban generation nga boka. Kula jangal. Wasam boki juliti. Borom xamay ni yewone. Nañ xam ci ñan lañu jëlé suñu diiné. Nañ xam ci ñan lañu jëlé. Nit war nga xam ci kan nga jëlé sa diiné. Bari na ñuy wax mbokk julliti te duñ la indi qala Allah qala Rasul duñ la yalla ne yonent bi ne lan la nga indi seen waxi bopa rek waxi doomi adama rek yo xamé ne du dara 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 pour lan magal bopam wala tek bopam fo xamné eko fa ya doomi adama rek dafa ni hanna rek waaw ndik bo xolé ci alam islami bi ni jang islam diga diga ñu gëna tuti ñi xamut ñu gëna bari ñi xamut ñu gëna bari mo do na xati yu bari bari lisan bari sindi ñu bari lisan yaakar ak ko way legi dama ne aduna bi dafa yomba bi legi lu bari bari tay bako jurit ku ci nex rek ala yu la ne way ya ngi diga diga waxtu bu nekk rek amna ñu xamne sa biir ay julit way ñoom bañu gisee jikko yentibi ali sallallahu alayhi wasallam ak ñam doon dundé ñu jaxa mbiram xamne ki pom amu kenn ku melni mom sen gis na jikko yentibi sallallahu alayhi wasallam ñu doon dundé sahaba yi ak ñu doon jangalé gisuñ ko dé way bañ ko déggé rek lolu def leen tay sa ba ñoom ñu fa tu nek ay julit waye tamit di ci roy di roy no yusuf sallam naka la doon dundé légui légui mbokk juliti duy ni xaw wa nga gis ñamé nak toubé lañ naño toppé ci xamé déga xam sunna nañ ko toppé ñi juddu ci islam sax duñ ko def té ñu bari lu la ko may moy né gestu bu bari dañu jànga dañu travailler pour ñu xam waye comme man ci la juddu ci la yaro duma ci sonal lu bari sax man dal duma gis gaay ni ñi def ak ma topandor leen li def moy li nga xamne mo ñu gëteel waaw mu ñu roy gumbu rek waaw li la sax gaay def ak inna wajadna abana ala zalik wa inna ala asarim muhtadun comme li yefa tan wax rek li lay fekk suñu waji lu def suñu bay def suñu lañu topa ñu da seen tank lañu topa rek seen gannaaw lañu topa rek waye legui nga gis tuba bi nga xamé ma sha Allah ñu ngi dugg ci islam legui nga gis risal bi ñoo def nga gis bahs bi ñoo def gestu bu ñoo def ci islam wallahi dafa day yem te yeb ñu ko def ci alquran ak sunna muy diina bu set bu simple bu yomba gis kilifa diina ci ral ko islam bu gëna ko gis kilifa diina jox ko waccu wayam jox ko lim yelo islam bu gëna ko waye bu ko tek place bo xamne du place am bu ko tek place du place am borom xam xam la ya yusuf sallallahu alayhi wasallam al ulama warathatul anbiya borom xam xam la alhamdulillah wallahi borom xam li ko rakiral ni yusuf sallallahu alayhi wasallam ñoo ñoo jël place yunité yi lam yarisu dinara wala dirham inna ma warathul ilm ñoo ñu neeku ñe derem wala dira wala dola wala pound lañ doona wala euro ñoo ñu xam xam muy ban muy bu yusuf sallallahu alayhi wasallam jangale ku ko jël nak mu na jël nga warsa bu yaatu waaw ku jël xam xam bobu xam xam bu leer bobu gis ni ki mu am xam xam bobu nga soppa ko ci boosi lolu yaangi melni yaangi topa ci yoonte yi lolu mu nga yaangi topa ci yoonte yi waaw waye nak am foko ma imalé am foko ra imalé soppa ko alhamdullilah ku baax la mu nga jégal alquran mu nga jégal sunna alhamdullilah ko ku war nako jëg jëm maqaba am maqaba for la waye rek fa wara am fu em bokk juliti bu xol ko ne suma yaakar aduna ak suma yaakar alakhirah fi mo ngako baye subhanallah bubu nak yaangi wedd yalla bubu nak yaangi wedd yalla ndik yaangi woné sifat yene iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yo yalla yo rek lay jamu te si yo rek lay wéru bon nak doomi adama nak wara fa am place doomi adama wara fa am place yalla rek mo yelo place bubu waye fonk doomi adama jox ko ci ram
يعني سبحانه وتعالى ممكن تاجر برم حمامي، وإنما يخشى الله من عباده العلماء. وين يوي رجل يالا ديغا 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 يالا مو برم حمامي فهناك يكسر ماغلا. إنما يخشى الله من عباده العلماء في جامامي ñen ñu ci ragal yalla yalla mu ne moy borom xam xam yi moy kan moy ki xam yalla mako julit moy xam yalla yalla subhanahu wa ta'ala hadith bi da fa na an ta'budallaha fa annaka tarah fa in lam yakun tarahu fa innahu yarak gisa fofu moy xam yalla diga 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 say boy jamu yalla rek dafa melni yaangi gis yalla moy jang alquran bat arko am ni ko waxe xam ni ni bi nga jangal la yaangi mel yaangi communicate ak yalla yaangi wax ak yalla nit ko wax yalla la alquran kalamullah wa hiya la bo debbe bi nga xamne sax fi leene yaangi wax yalla way yegal yalla mu lay dega yaangi communicate mom yaangi wax waxam mu lay dega naka sino tan boy julit an ta'budallah kanaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak bok demé ba gor gorlu ba jeex ci yalla de ni man dal gisuma yow nak ci ma taxawni wala alquran bima jangani wala ci sa yaram ma taxawni di julli yalla mo may gis yalla mo may gis ma joxe fofu discipline bo xamene wati sama ko tawaddu al khushu torox lu fofu ci kanam yalla pour di bo xamna man gisuma yalla way yalla mo may gis yalla xamna jam bi jeexna bopam dem jeex tak kon nak mbok juliti legi leg ñun ñu ñoo jëlé suñu diiné dajalo yuhu yu bari goor ak jigen du diiné wallahi du diiné mbok juliti nay rek na suñu diiné diiné goor ak jigen ñoko bokka ku nekk dafa am maqama ku nekk dafa am waru ga bayam ku nekk dafa am place am fi hadare dama wax sa dafa ne wal mu'minu wal mu'minat was sadiqina was sadiqat wal qanitina wal qanitat bon nak dara je bo gis jamu yalla rek yalla tek na fa goor tek na fa jigen tek na fa goor tek na fa jigen bi tax sallallahu alaihi wasallam bu doon jangale buran jangale amna yu bari def ko don baye sun yaay aisha jigeni dem sun yaay aisha difa sax sun xam xam ken wala jigen du sax ko xam xam ken wala jigen du jangal diine hakay ne ko na jangal waye bokku jigen bu ñu oote ju tay diine legi legi dañu war di gor gor lu waaw nabi sallallahu alayhi wasallam defar ko ju tay kel waru ko bañ kel waru dem kel waru bañ defal yeen sallallahu alayhi wasallam jotaay moy buñ defal jotaay ba mbokk jëri buñ jotaay bi jotaay yeen tibbi ali sallallahu alayhi wasallam la day fa jangale kan mo yeen sallallahu alayhi wasallam jikom yaram naka la do yere ta sahaba yi ak naka la bëgg xétam ni jangat bu xamé ñu ñëpp ku fa tok rek bu fa gine rek nga am lo mëna yobu sa xét xam no mëna yare sa njabot lolu fi nekene lolu kan doon def wallahi ken du wone yene jotaay jotaay naka soati bi daara wala daganu ni se jar jar yunus sallam nga xamne dum ni la waxon tawdan fo horal yi e go buñ ko topi bi leg rek mako jurdi suñ jamala suñ yiw la suñ bax la suñ dem kanam la kwa so gisee te jafé jafé yi bari ci suñ biir juliti guru bu nek di oté né man la man la man la man la def ñaka to fa ci jangale yeen ci sallallahu alayhi wasallam rek ko xamé né bam ga day jigé maka di majidu munawwara nga xol ba ayat mo bu di wacha ci digënté wa ansar ak wa ak muhajirin nekk li dubi adama nañ tolu fo xamé né sheitan bu ga ñoo jaxase len wa yentibi alayhi salam
butahawan wax sahaba yi rek ñom ñepp dañu dal di jubo mu ñu bokkandi ak baye ku nekk lam bugal bopam mu bugal ko moromam ñu la yare sahaba yi dama ne la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi kenn ci ñun dina gom na yalla diga gom yalla fek li nga bugal sa bopa bugal loko sa mbokk akhi sa mbokk la wax waye tay suñu ñaata ñu selfie ku nekk di auto pour bopam rek nafsi loto nak barke bi mu ta am ku nekk di auto bopam mokk unity ñu ndilo fi ben borom xam xam bi ñu oyé Michael Howard koku philosophe la al mashhur fi kitab al khalidun al mi'a anna muhammad sallallahu alayhi wasallam wa insan awwal koku dafa bina book mu tana 100 nit ci world ci aduna bi bugam bi dafa ne the first 100 the best 100 people in the world manam téméré nit yi nga xamné ñoo gën ci aduna bi Michael Howard bidulit waye kan la def lam won mu ne muhammad sallallahu alayhi wasallam ko xamné julit do mo tana su yaronte bi sallallahu alayhi wasallam na tana def ko muy lam won yalla ne kuntum khayra ummatin ukhrijun nasi ta'muru bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar fulan nil fan lañu yalla bolé ci séti koku sallallahu alayhi wasallam bi yalla ne kuntum khayra umma ñu ñoy xet bi gën ci xet yépp waye nak ngeenel ba kan lañ ko am moy ta'muru bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar ñu topp ci yalla sallallahu alayhi wasallam jangaleen digle lu baax tere li nga xamne moy safan moy lu ñaaw lu bon lo xamne islam bu ko rek li ko wate rasul bir ni defar jikko yi inna mu'minu akhlaqun ma baqiyat fa in dhahabu akhlaqun dhahab mu ne xé do gis nak bokku yori jikko yalla li ce caractère yi jikko yi suñ ko defarut legui li ngay deg ay wax ñu ñaaw yu xamne ci social media bi wala nga gis ay jëf ñu ñaaw yu xamne ci social media te ñun ñepp ñu won ay julit lañ jikko yi dañ ko wara defal bokk julit yi ku nekk la nga éné sa bokk rek éné ko sa bokk julit wallahi di ko rek su la toñé nga ne jégal na la nga muñ yalla ne inna allaha ma asabiri man adana ki muñ ay muñ lanté bokk julit yi ni jang ci ko xamé ni sallallahu alayhi wasallam wax na len ko sanxa liñ ko def maka kuñ ko defo ci ñun bo amaté doole da nga fayeku waye dafa muñ rabbe la jamono am ñu joxe exemple ne Nelson Mandela Nelson Mandela maneko ah waaw bu Nelson Mandela lañ xam rek ak yi waye am na ko jitu koku ko xamene lim def pour aduna bi ñepp muy sallallahu alayhi wasallam dem Taif lu nek lañ ko fa def yalla yoni Jibril pour mu jël ñaari mountain bi rajaxé ko seen kaw mo dene balal leen mo ne xamuñ waye na am ñu jëgé seen biir ñu xamé nañ ma gom te di ma topa nañ topa diiné bi sallallahu alayhi wasallam ma ka liñ ko fa def madina azatu uhud ko dañ dama ñenti boñam yi rubaiyati dañ ko dama sallallahu alayhi wasallam waye téréwut muy jégalé rek waye li nga diga nit ko bëna baat ci social media bi ay saganti ay wax ñu ñaaw yo xamné mo ni do jur fokk ne la ngay wax yu yaay jambar bi sallallahu alayhi wasallam ne kan moy jambar ash-shadid ki nga xamné bu de wé mer mu tii bopam contrôle bopam kala saga yu nabi sallallahu alayhi wasallam bam tokki sahaba ne ki na yeesi doomi adama yi moy ki saga wajuram sahaba ne tii gum xam ni amul ñu dem bo xamene ak respect seen wajur ak ko seen wajur fonk bo xamene xelaatu ñu nit na saga wajuram professeur sallallahu alayhi wasallam bi ne woné nak ci gina yees ci doomi adama yi ci gina useless muy ci saga wajuram
ñune ko ndax nit na saga wajur akay mu ne biko so sagi wajuru jambur dafa mel sa wajur nga saga wonu ko ñu saga du tahe ko saga da ko yalla rek hadith bi no wacce ci ko comme nabi sallallahu alaihi wasallam waxe ko wajurum la mu saga kon nak muy goor ak jigen nok juriti nañ jangat li nga xamné moy history professeur sallallahu alaihi wasallam muhammad sallallahu alaihi wasallam naka la doon dundé ak sahaba mi sahabiyatami jigen jigen nekkon ci jamonom ni xol ngay aisha ak yeneen jigen yo xamné ñu teul ñu jëmale nabi ali sallallahu alaihi wasallam naka la doon dundé mbax bu bokk julité fam nekkon dima bi legi mbax di fa def do adama nak yow nga gis sa bopp fo xamene yaakaaru ko fokk ne e nga fokk me egu ke egu fa wala am nga lamé ke amuko waye lo am rek bokk yo am nako amul ko te bayina ko fi lo ñakata am nako lo gino ñakata gën na bayina ko fi waye li xamé mom nga yobale moy sa jëf te nak gor gorul loy jëfé bokk yo ne nekkal lu yalla santane bayina yalla tere nga am lo jital rayu sallam wala ñu ko ñu bokkane rek ci li nga xamene alamat as-sa'a ñu bëgg ñu ko gis legi mu ngi xew legi legi nga gis do ya bëre ñu ne hop fu ci dafa dafa jëg jëg rek ma ba ñu ko gis ci ñu ci ñu ko won xas te ñu sallam waxon nako mu ne bala adal bi tukki ne ko ko ci di gis façon yoy ñu ko gis legi amna ina mountain yi xamne ñu won maka yeesu sallallahu alayhi wasallam woné bokka si li woné alamatu saatu sughra mu adula mu ngey jexti mu né mountain yi nañ leen daanel ci bo dé maka fu nekk ni mountain yi daané nañ leen amna fa yeesu sallallahu alayhi wasallam taxaw fofu mu né bala yamal qiyamah taxaw mu né building dinañ exti fi ci maka ñu né building égg nañ fofu yeesu sallallahu alayhi wasallam jangaleen bam ko wax ñata 1400 years ago wala bokk juliti mu ne bokkal fi li nga xamne tamit mandarga bi mu ne adla nga ci ci mu ne dey ndaw yu bari te xol len ko legi wala al qaisu man dana nafsa wa amila lima ba'da al maut wal a'maq min yatamanna على الله باي نك كي غنا موس كي اندا تاغوم انا خلام مول تيم موي واديال كي بريبيا ليغا خامني موي دي وا كي خامني مو غنا كي توك سي خلام نك موي كي وني اه يالا بانا يالا بانا دكان يالا يالا بيو ساتول ناي غور غور لو موك دي وون نكو وقتو بي دات نانيو نيغي نيان يالا سبحانه وتعالى yalla defal ñu jama defal ko mbolam julit yalla saamañu saamañ jaboot bi yalla defal ñu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati waqina azaban nar yalla ñu yalla boole fi xeti yentale muhammad sallallahu alayhi wasallam ñi yalla defal kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muru bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar yalla yalla wiral cieur yi yalla yalla barkal jaboot bi yalla ñu yalla xir ci bopam yalla tagu ci yoni siratul mustaqim yalla wonu degal ñu xam ko to fako wa yalla wonu safa ma ñu xam ko te bayiko ñaan yalla subhanahu wa ta'ala ci barki gudi bu mag bi nga xamene fi na sallallahu alayhi wasallam gane aduna yalla ñu yalla boole ci analu ram ci arjana yalla ñu yalla boole ci analu yoni siratul mustaqim sa jannatu fi dawt yalla ñu bokk ci nga xamene nañ nan ci teene kawsara bobu nga xamene yalla subhanahu wa ta'ala mu ne ko sina rek do marati wa yalla ñu ko yalla defal ko suñu wajuri defal ko mbolen julit yalla defal ñu xewali aduna defal ñu xewali allahira musali ci safara yalla ñu yalla may arjana yalla ñu yalla may arjana yalla ñu yalla may arjana yalla ñu yalla musali ci safara yalla ñu yalla musali ci safara yalla ñu yalla musali ci safara muy hadith bu wer yunus sallam mu ne kuy ñaan arjana ñet yoon arjana moy wax yalla ne yalla dugalal sa jambi ci man way tane kuy musli safara ñet yoon safara dina wax yalla ne mucalal jambi ci man moy ne yalla dina la tagat dal jeuf ci baax bi nga xamene do jeuf jeuf bi xamene na la yobbu
safara wa tamit bu ñaané yalla arjana yalla def lay takatal jëf ju baax ba yalla subhanahu wa ta'ala dugal la arjana pour yalla ñu yalla dugal arjana yalla ñu yalla musa ci safara yalla defal ko mbolam julit yalla samañu sama suñu jabot ci rew bu ñu dund bi ñu dina ci diaspora bi yépp yalla ñu yalla defal jabo ci diaspora bi yalla ñu yalla sama ci diaspora bi yalla ñu yalla musa ci fitna ak musibe ak balaay waye suñu rew yi tamit yalla fa yalla def jamma yalla fa yalla yokk jamma yalla fa yalla yokk sutura yalla fa yalla yokk xewal jamm ba am yalla ko yalla gina continue def ko mbolam julit waye tamit suñu doomi nga tay nga xamne ñu ci baag wé bi rawatina problème libya bi waxuna rek na ci wax nak waye problème libya bi ñu ngeen yalla subhanahu wa ta'ala yalla ko yalla safaral ah ñun nak lu ndaw rek lañ ci wax moy ne problème libya bi yalla subhanahu wa ta'ala def ñu ci alquran wala tulqu aydiyakum ila tahluka wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin yaaga nañ di wax ci affaire yi baag wé bi def yaaga nañ di wax torop def nañ ci ay programme yu bare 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 waye mbokk julit yi nit ki bul yaaka bi sa war sak ba diko julé fo xamé né do ko fa jélé do ko fa amé be halako ndik libya stable su mbokk julit yi libya jamané fa hatta libya sen bop ñu ngi def pour géna yeen gi lay duga fofu yeen gi lay duga fofu bu di lay duga sen bop ci trouble neew ba neew wa yene du ko sembo ko ci trouble mbok juliti julit di nga yakkat yalla olu yalla olu yalla say bu yalla dugale sa duga yop wallahi di fi dugal rada da ngay jaar yoon bo xamne sa de xegna fi te yow neeku no ko xamne da ngay def ngir si yoon yalla ngay dem ya ngi dem pour mbir aduna rek ay outil rata salamu ne hijratuhu ila allah wa rasulihi fa hijratuhu ila allah wa rasulihi ومن كان يحيط الى الدنيا او امرا يصيبها فهي الى ما هاجر اليه قال النبي صلى الله عليه وسلم في جمانوم صح ليرال الحديث بي ون ان الصحابه يدون غاداي جوغي ماكه دي ديم مدينه لا لين تخاونا غاداي دي يال اك يونتي بي دي ني دا من نك كيبو كام يال اك يونتي مو تخاون غاي غاداي كوكو ديغا ام غاداي ديغا ام تيابو ديغا ام يوليت غاداي واش نيغا ميني جيجين wala mbiri aduna mo la taxa daw di nga am lolu way ñu jaar ci baag bi di dem ci bis libyen desert mbok juliti pour la tax ñu dem fofu ay waxa baane ngeen alhamdullilah seen ci werna yalla ño baxé nawet baangi am mbok ñu nañ gor gor lu suuf ci soko jexé beena mu jola fuka wala téber ci baxa yalla suuf ci soko jexé beena pefa rek yalla bu koy barké daf koy def témèr wala ay témèri témèr mbokk jul la nek gina bax lolu nga gor gor ci mën nga ci amé lo xamé né ma sha Allah ka def yéne fa ko am bari la amu jëri wa barké la mo am jëri mbokk jul di bon nak ñu ngi ñaan suñu brodo yoy nek fofu nañ tra ñu gor gor lu ñif ci ñew daani seen warsa sa bu yalla dogal seen tukki na am buñ dugal ci bu xamé tahluka yalla muratul ko ay def ila tahluka bu len dugal sen xam def lay halak libyen ci amna ñu baax wa amna ñu bon amna ñu xam bi legi ñu amé sen ma nak sen mentality jahiliya bu ñu ko amé bi legi gis ni ku ñu nekki jaam la ma jaafa ko jaay ko bi legi amna ñu amé lolu bon nak buñ len fekki xam ak nga xam def la doon gisé jaam munu la jot nga demal sa bofu fofu mu tiila yaay bu sa bofu fofu ya ko yobalal mbiri ndik libyen sen jurom ñaari xel dajut ñew gambia di ñu japp wala ñew senegal wala ñew mali wala ñew guinée di japp suñu dem li ñew bu ay sa sen xel dajut ko waye ñun ñoo len feki ci deka bo xamne lu wa amatu fa te ñepp xamne nak la deme ñu ñaanal suñu bokk libyen yo yalla fa yalla indi wa jamm di fi african yaaga ñu dem libya di fa xosul te lolu amu fa won lu amu fa won bon bu amé legi nak bañ gisé dekk bi jaxassona dekk bi amatu loi dekk bi amatu contrôle bon nak dañ wara tiyé suñ bop ak ñun nit buñ dugal suñ bop xamé né suñ lorang fa lay joggé buñ ko buñ fa dem bokku ñu di hatta feba fa yusa sala wona ñuko buñ xamé né dekk bi amna choléra ci hadith ci wër choléra rek feba rek choléra la wa dé ci ko rek dafa walé ci sala sala mu né bu fa kenn dem té bu fa kenn joggé kéba ko defay walé ñu def fu am rek sallallahu alayhi wasallam mune bu fa kenn dem te bu fa kenn jogé ñu ci fo xamé né ñoy amuñ fébar bi du ko ñu so fa démé nga dégané fi dafa am jangoro
amna business bu fa neka nga dem fa my friend bu la lolou dalé ya ko yobu sa bopa yaronata sallallahu alayhi wasallam ay ñuko yobu fa dekk tamit bu ñew indi ko ci nga xamné amuy ko yeen ngeen gis Libya jamané ko fa Libya hatta comme ni mako sen Libya ci taw nañ ñu ngi dama auto yoon pour dem Europe ñu gisé ah ñu tamit ñu capitaliser ci ni waw ah ñu dégg nga li ni tay leen ana li ngeen amé dañu nangu sa xaaliss nangu sa yobal yi nga am yépp bi paré émotion lolu jafala dem jaay la subhanallah ngay dem bi ligue yel bay ko xamé né xamuloko gudi xamuloko bëcëk diko defal lu nekk da lu nekk lu mbuga diko ko defal budé jigéen yi dégg na lu ngeen fay def di ngeen lay jaay lo subhanallah ñu nekk dañ ko defal ko lay la ko def lo fofu té lo xamé né so togo sa réew mënu nga am lu ko lolu xaalifu nga jël jaaré ko ci bagwe bi moko yi so demone jaamu ci yalla ne fas yene pour liguey liguey bu dagal yalla dako barkel yalla na ci barkel way nak moko yi ni comme mako waxé rek bu yaakam ci suñu waxat be diko jëlé fo xamé né def ñoo indi bakkar def ñoo indi dorangé won yalla yalla sama suñu jabooti yalla yalla délo lé ñom ñepp ci jaama yalla yalla gine lu nek sen heline di war tukki bay fo fe lako yalla gine sen hel yalla yobal len tukki wo xamé tukki bu yobal tukki bu dagal la yalla ne ko yalla yobalal yalla yalla ubi bu yeneen bunta yo xamé ne du bunti baab we way tamit suñu rewé yalla fa yalla def xewal bo xamé ne na taf kenn du sonati ne ma ngi dem tukki uti waat benim bitim rew comme li yalla def ci bitim rew ci ay xewal ñu leen yalla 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 def lu raw suñu rew ya yalla def jamm bu bari bari fi rew ya ba ñepp mëna tok ko té njabot yalla yalla ci garé fal yalla ibn rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sallam wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yir ngeen jëf bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون